mooy mën a indi leneen mu ne kon sant leen yàlla bu baax am ngeen tawfeex ju rëy ndax xasaayid yi mooy sëñ bi ku bëgg a taxoo ak sëriñ bi jege ko lool di ko defal lam bëgg na nga fonk xaside sëñ Tuubaa yi noonu rek la demee kon ma ngoog rek na ngeen gën a sant yàlla ci li ngeen am te gën koo fonk te gën koo jëfe nag te gën koo yaatal ba mbokk taaliba yëpp xaj ci noonu rek la demee na ñëpp taal seen loxo bismillah loolu moo gën a doyati waar ci seen taxawaay ndax noonee ngeen ko defee ni la baaxee alhamdulilah alhamdulilah waaw mu ne lii ngeen ko indaaleel moo ko gënal téeméeri junni saako suukar waaw waaw. Mbàkke de xanaa danoo bëggoon a leeral rek. heure bee jot danoo bëggoon a leeral.